bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi waktub lahu alayhi salatu wa salaamu bi haza nazmi adada xurufi mutlaqan bisharatan xaalidatan abadan amin wa habli kulli man yaqrahu saadatan wa barakatan wa afiyatan fi daarini amin ya rabbal alamin barke borom Tuubaa mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñëwaat nañ ak yéen ci seen téere bu sell bu tedd bu neex bii nga xam ne moom mooy garabu Tuubaa di ci sant ki nga xam ne rek moo ci def liggéey bu am solo bi muy seen suñu Alaaji Mbàkke bi nga xam ne bu sëñ Moustapha Habsa liggéey bu am solo bii nga xam ne def nga ko ci muy liggéey bu sëñ Tuubaa bi ci wàllum olof nga xam ne da koo jàllale yaatal ko ba képp koo xamante nii rek wax dëgg yàlla doon nga ab jullit waaye it nga rawatina nga nekk ak murit fépp ci àdduna wërngal këpp boo ko jotee dina la mën a gindi tegaat la ci yoon ba nga xam ne nga gën a mën a nàmpatee liggéeyub sëriñ bi ci loolu it ñu ñëw suñu ñaareelu xaaj ànd ceeg kenn li ci TV bi nga xam ne seen soirée moo nekk ci bopp bi ñu koy sant di ko gërëm di ñaanal sëriñ Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér ñaanal seen Cheikh Jëmb Fall xalif général des Baye Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér di santaat tamit mbokk yi nga xam ne rek ñoom ñëpp ñu ngi ci internet bi di ñu topp di xool seen commentaire yi nga xam ne am na solo lool te liggéey bi nga xam ne lott nañ ci lool ngir mën koo jàllale ñu leen di santaat bu baax di leen gërëm di ñaanaat képp koo xamante nii rek yaa ngi teewlu liggéey bu tedd bii nga yàgg fi lool te ànd ak wér te suñu borom tamit defal la ci lu kawe sa njort ñu daal di ñëw ci juróom-ñetteelu tomb bi am na ñaari naar yu mës a andi ay kaamil ci Serigne Touba xaadalahoo la maxtaaralahoo bi ñu agsee Serigne bi laaj leen lu ngeen ci jublu kenn ki ne ko dañu koo def te yàlla tax ki ci des daal di naq-naqal Serigne bi na leen yéen a ko bokk daal di leen di defaral cere akub soow siiw na ci loolu it liñ ci mën a jàngatee mooy Serigne Touba xaadalahoo la maxtaaralahoo képp koo xamante nii rek dangaa am loo andi ci moom moo xam muy kaamil wala mu doon it loo xamante ni ay addiya la moom Serigne Touba xaadalahoo la maxtaaralahoo dana la laaj lan nga ci jublu ndaxte jublu googu it day faral di leeral mbir bi nga xam ne rek mooy tax sak ñaan ak li nga xam ne moom nga yittewoo ci Serigne bi ngir mu mën a jàppandi looloo gën a tax Serigne bi di laaj loolu liñ ciy dolliwaat it moom mooy Serigne Touba xaadalahoo la maxtaaralahoo bu ñu ñëwee li nga xam ne moom la gën a fonk ci këram moom la leen defaral muy cere akum soow ndaxte yooyu bokk na ci yi nga xam ne mooy ñam yi nga xam ne ñami lislaam la te ñam la yoo xamante ni Serigne Touba bokk na ci mu ëpp daan teralee yi nga xam ne mooy këram te fonk gi nga xam ne Serigne Touba xaadalahoo la maxtaaralahoo fonk na ko alxuraanul karim moo tax mu terale leen ñam bu mel noonu ñu daal di ñëw ci fukkeelu tomb bi am na ku mës a wax Serigne Touba xaadalahoo la maxtaaralahoo ne ko doyloo gi ñu la doyloo daa tax julleetuñu te yu bari defatuñu ko Serigne bi na leen su ngeen demee na ngeen ca boole bàyyi lekk ak naan siw na loolu nag liñ ciy jublee mooy Serigne Touba xaadalahoo la maxtaaralahoo daa bëgg a leeral di wax rek ni nit ki su fekkee ne da nga ne da nga koo doyloo àdduna ak alaxira kon da ngaa war a xool lépp loo xamante ni daf la koy digal nga def ko waaye lépp loo xamante ni moom it daf la koy tere nga bàyyi ko ndaxte nit ki waroo koo topp wala nga bëgg li nga xam ne moom mooy ab yoonam waaye lim lay digal nga xool loo ciy tànn am loo ciy bàyyi loolu it moo tax Serigne Touba misaal leen misaal bu kéemaan boobu. am na naar bu mës a indi ci Serigne Touba xaadalahoo la maxtaaralahoo ne ko wattu nan alxuraan bi nu ko indee Serigne bi daal ne nañu ma wool Médoune siiw na Serigne bi nag li tax mu woolu Médoune daa doonoon tout tànk boo xamante nii daa nekkoon ci kër Serigne Touba xaadalahoo la maxtaaralahoo teel a wattu alxuraan lool moo tax ba ñu indee naar bu ndaw boobu nga xam ne daa wattu alxuraan indi ko ci kër Serigne Touba di leen xamal ne leen ne léeg-léeg doon ndaw teel a wattu alxuraan taxul ñu teel laa bàyyi nga doxi sa yitte wala nga nekk ci li nga xam ne ca nga war a nekk waaye xale bu teelee wattu alxuraan dañ kaa war a téye gunge ko teg ko ci yoon ba nga xam ne bu màggee la nga xam ne moom la mokkaloon ci alxuraan boobu dana ko mën a jariñoo moom Médoune bi ko bàyyeem andee ci Serigne Touba xaadalahoo la maxtaaralahoo daa am ku gént ci gone yi ku ko dàq alxuraan ca suba ga Serigne bi woo kookee boole ko ak moom ne ko daa mënagul a beru siiw na loolu ma nga xewee woon ca Jolof Serigne Touba nag li muy leeral foofu day wax ne doon ndaw mokkal alxuraan am na solo waaye nag dafa am yoo xamante ni laaj na ak kàllafe ndaxte bu ca kàllafe ga amut dafay bari ay jafe-jafe
wallahu taala anhu looloo tax Serigne Touba xaadalahoo la maxtaaralahoo di wax ne doon ndaw teel a mokkal alxuraan du tax ñu mën laa bàyyi nga nekk ci sa yitte waaye dafa am ñoo xam dafa am loo xam ne dañ la cee war a puus jàppale la ci teg la ci yoon woowu ba nga mën a jëriñoo li nga xam ne moom mooy li nga jot a jàng. Serigne Touba mës naa wax fexe leen ba julli di yàq te bu ko dara yàq siiw na loolu liñ ciy jubloo moom Serigne Touba xaadalahoo la maxtaaralahoo day bëgg di wax ni suñu noddee wala ñu jëm ci waxtu julli lépp loo xamante ni nit jàppoon na ko da ko war a bàyyi ba daal di taxawal julli ba noppi moo gën tey jii ñu noddu nga jàpp nekk ci ay waxtaan ak mbiri àdduna ba mu dem ba wàññi sa pas-pas gi nga xam ne moom nga waroon a jaamoo suñu borom tabaaraka wa taala. Serigne Touba am na ku mës a wax kaay dem yori daara ja waaye bul wax lu bon bul def lu bon bañ a tooñ doy na gàllaaj siiw na loolu li ñu ciy jàngee mooy Serigne Touba day wax na rek képp koo xamante ni da ngaa war a jàngale da ngaa war a doon nit ku jub képp kuy jàngale da ngaa war a doon ab royukaay waaye képp kuy jàngale da nga war a nekk koo xamante ni ñi ngay jàngal bis buñ la xoolee war nañoo nàmpat ci yow ak njub war nañoo nàmpat ci yow lu baax war nañoo nàmpat ci yow nga doon doomu aadama joo xamante ni ab royukaay ngay doon rawatina nag nga doon koo xamante ni da ngay jàngale waxi suñu borom tabaaraka wa taala. Serigne Touba bi muy jógee Jolof jëm Njaaréem daa xëy kenn gisu ko am kenn ku ñëw ci mag ñi ne leen sëriñ bi nee na ngeen fekk ko Njaaréem siiw na loolu nag liñ ciy jàngatee lu yéeme la ndax day firndeel ni Serigne Touba toog ay at yu yàgg ca Jolof xëy bis rek daal di dem te tàgguwul kenn loolu am na loo xamante ni mën nañ ko cee jàngate te moom Serigne Touba xaadalahoo la maxtaaralahoo day koo xamante nii rek lépp loo xamante ni mooy ak jógam akub toogam ak defam ak dindeem ci ndigalu suñu borom tabaaraka wa taala la wékku looloo waral ndigal googu bu jot nga xam ne suñu borom moom moo ko jox moo tax ba muy génn di dem sax ca Njaaréem tàgguwul kenn ci la kenn ci mag ñi daal di woo mbooloo moom xamal leen na leen sëriñ bi nee na yéen ñëpp na ngeen ñëw fekk ko Njaaréem. Serigne Touba mës naa toog ca Njaaréem dégg am tëgg mu daal di wax ndongo yi ne leen ndax dégg ngeen lool yi ñu ni ko waaw sëriñ bi ne leen kooku taxuñu waajaa jóg ñi ne ci sama wana wii ñoom ñoo ko tax a jóg waaja moom seytaane lay wax waaja moom Serigne Touba xaadalahoo la maxtaaralahoo moo tax mu ni ñooñu taxuñu waajaa jóg li muy firndeel foofu nag moom Serigne Touba day wax ni rek seytaane ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci nga xam ne neexul yàlla suñu borom tabaaraka wa taala ñooñu taxuñu koo jóg waaye ñi ko tax a jóg mooy ñi nga xam ne rek dañoo nekk ci yoonu njub di ay jullit di julli di woor di natt asaka tegu ci yoonu diine ak lislaam tegu ci yoonu Serigne Touba gu tedd gi saa su xëyee rek moom seytaane ñooñu lay fexe nu mu leen pexeelee daal di leen yóbbu ci ak keppaaram ñi nga xam ne it dañoo nekk ci keppaaru seytaane moom bis bu ñu xëyee dañuy jàpp ne rek ñoom ñi ngi ci yoon boo xamante nii yaakaar naa yoon bu baax la sax dañ dul gis benn jafe-jafe léeg-léeg boo xamante nii seytaane dina leen ko fexeel waaye dañu xamul ne boo demee ba ca mujjantal ga ca ngay xam ne lépp loo xamante ni yaa ngi ci doon nekk baaxul te booba day fekk ne ne béy wéy na mbuus. Serigne Mandoumbe mës naa wax Serigne Touba xaadalahoo la maxtaaralahoo dama bëgg xusug mbay Serigne bi ne ko ñun bay am xusug mbay ne ko loo teral mu teral la siiw na loolu liñ ciy jàngatee mooy Serigne Touba daa bëggoon ku nangoo liggéey ndaxte yaakaar naa ne ku ko neexoon ba mu ko laajee xusug mbay xus nag buñ ko déggee kii ñu déggul olof moom mooy loo xamante ni day dolli ñaan ci wàllum liggéey gi ngir liggéey bi gën a barkeel loolu mooy xusug mbay waaye Serigne Touba bañoon ko def mu doon nit ku yomb moom moo tax mu ni ko loo teral mu teral la ngir mu xam ne bu góorgóorloo def pas-pas ci liggéeyam def ndëgër laay ci liggéeyam la mu bëgg dana ko am te loolu teewul it ne boo dajee ku la mën a ñaanal it dina tax liggéey ba nga xam ne doon nga ko wut da nga ko am kon foofu Serigne Touba li muy dolli rek ak li muy waxaat rek moom mooy képp koo xamante ni da ngay yëngatu ci dara na nga xam ne lay tax mbir ma dem moom li ca jiitu ci yow moomu la nekk mooy yow yaa war a góorgóorlu yow yaa war a tegu ci liggéey yow yaa war a doon koo xamante ni yow yaay góorgóorlu fonk sa liggéey boo ci amee nag koo xamante ni ku baax ku la ñaanal it boo ko ci dollee tamit dina nekk luy dem kon nag loolu moom moo doon tomb yi nga xam ne rek wax dëgg yàlla muy tomb bi Serigne Touba yi nga xam ne ñoo tolloon ci ñaareelu xaaj bi ñu leen indil ci weeru koor gu tedd gi di ci ànd ak nag ñi nga xam ne rek mooy waa Kennel TV suñu jëwriñ sëñ soirée di ko ci sant bu baax di ko ci gërëm di sant suñu mbokk yi nekk ci internet bi rek
wax dëgg yàlla gis nañ seen commentaire yeeg seen kaddu yu am solo yooyu nga xam ne ñu ngi koy yëkkati di ko jaajëfal ci wàllum liggéey bu tedd bi di wax ne nag liggéey bi nag ñoo ngi santaat bu baax ki nga xam ne tamit mooy sëñ El Hadji Mbacke moom mi nga xam ne mu sëñ Moustapha Absa nga xam ne tey jii liggéey bu am solo bi moom moo dem taatanaat ko ci kër mag ñëpp daal di koy génne defaraat ko ba mu defar bu mucc ay ba nga xam ne képp ku ko dégg di nga mën a xam ne tey Serigne Touba jàngale na ci olof njàngale moo xamante ni képp ku ko dégg di nga xam ne sëriñ bi li mu bëgg moom mooy ñun murid yi ak jullit yi ak taalibe yi ñu tegu ci yoonu jub tegu ci yoon boo xamante ni bu yamal xiyaamee dinañ mën a am ramm bu mat sëkk mën a dem àjjana ji nga xam ne moom ñëpp moom la ñuy ñaan ñoo kon nag ñu ngi santaat bu baax sëñ Mountakha Bachir mu yàgg fi loolu te ànd ak wér sant Serigne Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di santaat ñëpp ñi nga xam ne rek ñoo ngi topp liggéey Serigne Touba bu tedd bi sëñ Xaadim Samb bi nga xam ne moom moo nekkoon ci wàllu kaddu yi moo leen doon dëgtal li nga xam ne mooy ñaareelu xaaj ci garabu Touba tom bi sëñ El Hadji Mbacke di leen sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah